bëgg naa la. waaw fay naa la. maa ngi wax jërëjëf yàlla suñu borom jërëjëf yàlla suñu borom. jërëjëf yàlla suñu borom. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. di julli si Yonent bi di ñaan sama yaay yàlla nag fi yàlla bàyyi ba si kanam ak mboolem jullit. di ñaanal sama papa ak sama tante yàlla nañu yàlla xaaral ci àddina yi firdawsi mboolem jullit. di nuyu waa Caaroy Géej yëpp aw ma seen fay. fukki penc ak ñaari aw ma seen fay. di nuyu Leyti aw ma fayam maa ngi koy nuyu bu baax a baax gis naa ni mu taxawee si combat bi sant naa ko gërëm naa ko moom Mor Sène Mor Sène jàpp na si combat bi bu baax a baax. di nuyu sama boy yi ma àndal yëpp muy Cheikh Birane Déwour Koli Faye Dacia di nuyu waa ñoom ñëpp daal bu ma limee damay juum di nuyu Bokar boobu Diop. gaa yëpp ñoo ne ma regroupement Siteu ñoom ñëpp di nuyu ñi ma jàppale ñëpp maa ngi nuyu waa Kër Massar tamit gis naa ni taxawee si combat bi maa leen di sant bu baax di leen gërëm waaw di nuyu bokkum see Salim jàpp na si combat bi maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm Ali Nar jàpp na si combat bi maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm Abo Fall SLM aw ma fayam ak soxnaam sant naa ko gërëm naa ko di nuyu daa bu Canada sant naa la gërëm naa la waaw gis naa ni nga jàppee si combat bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yaag sa papa jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax a baax kon sant naa ko gërëm naa ko di gërëm waaw Njaga Suka waaw maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di nuyu góor yi. dox bee ñibbisi nag. góor yi maa ngi koy nuyu bu baax a baax sant naa ko gërëm naa ko ndax jàpp na si combat bi buur maa ngi lay nuyu bu baax a baax jàpp na si combat bi ak waa Mool bi ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax waaw di santaat yàlla bu baax di nuyu capitaine Caaroy Géej yëpp di nuyu surtout waa Caaroy Géej aw ma seen fay waaw sant naa leen gërëm naa leen. ok am na solo rek nga doon préparer combat bi nga xam ne moo gën a rëy ci sa carrière di Bombardier nga xam ne xale yabu ko xale yi fi doon ës lu yëpp ñii daan na leen ñeneen ñi ci des am na fu mu jaar ak ñoom tey combat bi mu taxawee coow li bëri parce que da nga jógee ci Sa Thiès mu daan la nga am beneen combat boo xamante bi nii bëri na ñu ko doon xëccu. tey yàlla jox la combat bi ana nan nga doon préparer combat bi ak yow ak say mbokk parce que combat bi mu taxawee gis nañ ne ay seen bi dafa diis de. non dox bi la nag daawur la dox bee ñibbi si faaw coow li bëri lan nga doon waajee combat bi. waaw Seba maa ngi lay nuyu bu baax jàpp na si combat bi waaw Seba Ndiaye jàpp na si combat bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax waaw. gars yi bu ñu ko jàppee quoi xam nga Déwour moom pour man ma yaakaar bu ñëwee si lay gën a doon nit mais daa gën a rakkaaju amul problème dañ koy comprendre. ok voilà. nan nga doon waajee combat bi yow ak say mbokk. waaw ñu ngi koy waajee nañ ko ak sunuy mbokk. nekkoon sunu ruux di liggéey di yéeg di entraînement di def lépp waaw wàññaan ka nag ak sunuy mbokk waaw yàlla sunu borom moo ñu may ndam dañ koy sant yàlla bu baax sunu borom ndax tey jii Bombardier mooy li may wax rek sunu doyen la moo fi def lu kenn deful doon roi des arènes 2 fois kon tey jii moom moo ñu may sens waaw bi combat bi taxee ba léegi mosuma kaa jàll baat waaw lu ma ko mos a jàll baat ndax. sunu doyen la sunu lépp la tey jii boo xoolee mbër yëpp la amal jàmm waaw mbër yëpp lay au di conseil kon kooku day defar làmb waaw kon dañ koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm waaw. ok ba la ñoo ñëw ci combat bi dañu gis combat bi mu taxawee Reug Reug def benn voyage yóbbaale yaayam c'est la première fois mu am ci làmb. pendant 3 mois wala 2 mois et quelque mu lay toggal. te mbër yi ko ñi may def bëriwul lan lu xew ci diggante ba nga voyagé ànd ak maire bi. waaw maire bi lu tax ma ànd ak moom tey jii dama xool bu ma nekkee Dubaï maay toggal sama bopp wala maay dem jëndi lekk ma xam ne tey jii li may dépensé foofu day bëri ma yóbbu maire bi yaa may dégg ba pare yor fa sama appartement waaw yóbbu ko mu nekk foofu di ma toggal waaw. ok mu xoolaale yaram ak yooyu.
macha la allah quoi. première voyage nga voyagé ànd ak maire bi. waaw. ngeen travaillé fa ay moment yu bëree bëri. waaw. ana lan nga fa yëg. waaw yëg naa fa tey ji boo xoolee sama yaay boo xoolee 1 mois rek laa def li ma maanaam li ma bëgg ma am ko. ok ndax tey ji bu ma jugee saal damay fekk lekk ki pare bu ma jugee din ya. MMA non bu ma jugee MMA damay fekk lekk ki pare ok bu ma jugee daw yi damay fekk lekk ki pare macha kon allah lépp dal noonu ma ko defal moo tax dama teel a am poids kon poids bi satisfaire yàgg na la ci côté bu boobu. baax a baax dama koy sant bu baax di ko gërëm di koy ñaanal yàlla suñu borom defal koy jàmm ok waaw. ok am na solo bi ngay préparé Sa Thiès dañu gisoon rëg-rëg yokk benn masse bu bëri bi keroog laaj naa la ko ci géej gi nga reetaan ñu ne dañu gis combat bi nga dégraissé wu teel a wàññeeku. bëri bii nga bëggoon wala da nga xalaat carrière bi xam ne poids baaxu si yow tax nga wàññeeku. non xam nga ñun ay xale nañ dañuy liggéey rek fo làmb toll rek noonu lañuy liggéey waaw ndax tey jii boo xoolee buñ taxawoon ci balance bi Bombardier lu mu ëpp du bëri n'est-ce pas. voilà kon nag poids bi yéen a koy gis mais man du ma ko gis ok waaw. ok tey bi nga dugg see stade ñu gis du mën a séeréer yi du mën a lébu yi parce que rek ñi koy supporté kenn xamul fu ñuy jógee tey maanaam booy yi niñ ko yoole ak bàkku bi chorégraphe bi ni mu yàggee lan la da nga amoon bor boo doon fay supporters yi ci tuus bi da nga doon jox ak amateurs yi da nga doon jox ak supporters yi lan la ba chorégraphe bi yàgg. waaw mais boo xoolee sa chorégraphe bi dañ kaa dakk am na yoo xam ne fecc ñu ko ok ah ndax waa CNG ñu ngi ñuy teg pression temps bi waaw. you know ñu ngi ñuy teg pression kon tey jii dañ leen di jox seen cër. ndax tey jii ñoom ñooy kilifa yi. lamb ji waaw looloo tax nag waaw liñ tuus noonu ñu tuus ko mais desoon na ñaar chorégraphe yow war a daane. waaw mais xëy na xaju fa ok waaw. sa diggante ak say supporters bu ko defee ñu dugg si ci làmb ji parce que booy fu ne la ñuy jógee ah. waaw gëm gi na gëm. waaw ñii du ñuy ay supporters samay frère lañ macha allah. waaw samay frère nañ dama leen di ñaanal rek yàlla suñu borom defal leen jàmm. waaw guddeeg bëccëg ñu ngi si combat bi di jënd seen i tiset di vee si kër gi kon ñooñu amuñu seen fay. te boobu man maa ngi tëdd sama kilim. jógee entraînement tëdd sama kilim ñoom ñu nekk fii. kon ñooñu amuma lu ma leen fayee. lenn rek laa leen mën a fay incha allah ma bëre daan. ñu kontaan ñu xàppi. ok ñu bañ a yëgati coono boobu. ok waaw kon sant naa leen gërëm naa leen. ok am na solo maa ngi koy sekk ak sama confrère Thier xam naa ne bu question yu yembee rek mën naa ñëw. mais bala maa ñëw si combat bi sa diggante ak Jamaïcain lan moo leen lié ba seen waxaale yàggul rek baat ak tontu sa combat ak Bombardier taxaw. waaw ne du yàgg ndax tey jii boo xoolee mooy li ma la wax Bombardier sunu doyen la dañuy bañ sens kon waxaale boobu du yàgg. boo xoolee li ma bëreeg Sa Thiès dama kaa xaaj. macha si allah digg bi mën a bëreeg Sa Thiès mën a bëreeg Bombardier. ok waaw kon. ku bëgg fu mu fanaan la woon rek. voilà loolu lay problème bi nag waaw ba pare tey jii moom moo ñuy may sens kon xooluma ay kasa man moom mooy li ma la wax rek man xooluma kasa si laam. naa xool tey jii kii ma ko daane fii la may yóbbu. ok man loolu laa xool. ok kon bu ma la déggee pour l'instant da ngay investir ci sa bopp pour ëllëg. exactement noonu la demee. ok waaw man noonu laay doxee. ok arbitre bi sifflé na combat bi round d'observation bi moo xaw a yàgg. tey nan nga bëri ak Bombardier ba daan ko façon bi nga ko daane arbitre bi sifflé na génn seen diggante. waaw boo xoolee ndax tey jii poids lourd la. waaw. arbitre bi sifflé na ma taxaw di ko xool moom bu taxaw di ma xool. waaw ndax tey jii dama ko gis quoi bi ma tegee gauche mu avancé ñaari pas arbitre sifflé gul. may xaar arbitre sifflé pour ma changer waat droite bi. waaw léegi ma changer droite si teg def teg ak teg quoi. waaw. ok ñu leewaatoo arbitre ñëw nañu bëre leen ma taxaw fi mu taxaw mu taxawaat fi mu taxaw rek ñuy leewaatoo arbitre avertissement ni waaw arbitre doon ñu avertissement kenn ku ne. ok waaw saa waay na maa ca bisimilah jàngay mën na. ok mais li ma jaaxal rek maa ngi koy wax sama reportage sax ma ne man dama jaawale wala léegi damay fàtte rek bu daan jiital gauche tey mu jiital droite. lan la. pourtant boo xoolee sama bëri simple yëpp droite laa doon jiital. ok waaw man damaa mën a ñaar yëpp. ok waaw droite ak gauche man anyway aw ma si problème. ok ndax sama mboppat yëpp droite laa teg li ma mës a bëre yëpp boo xoolee 5 ans yooyu yëpp droite laay bëre. ok waaw ma ñëw si làmb ji teg gauche. arène. waaw ok kon nag bu ma bëggee teg droite dama koy teg. waaw loolu la quoi loolu. Samba Padi droite nga teg bii nga indi droite. waaw bii ma indiwaat droite. ça veut dire loo bëggoon. waaw ça veut dire maanaam
Bombardier droite da koy xaw a jafe pour mu mën a dóor droite am boobu kon da koy laaw kon il faut ma téye loxoom sës ka ak sama droite waaw pour mu li ma bëgg ma am ko loxoom bu jugee ma am ko mais boo xoolee dama téye loxo bi daw jàpp ngem bi boo xoolee loxo bi sax bëgg naa dóor mais bëgg naa dóor mais mënut a dóor ndax dama kaa taf waaw ma xëcc ka nag waaw bi nga ko xëccee. bi ma ko xëccee mu suruxal ma. waaw bi ma suruxalee foofu dama am résistance moo tax ma taxaw xam naa ne bu mu duggee damay suruxal. waaw loolu naa ko préparé naa ko waaw. léegi mu suruxal ma ma gën a jàpp ko. léegi ma koy jàppee si laa ko xëcc tafa ko tuuti. bu fa teg moom. dóor ko tànk bu ndaw. mu daane ko moom. ok mais façon bi nga daane Bombardier parce que dama gis. yow fi nga taxawoon bi nga ko jëlee. da nga avancé ak moom. waaw def rotation vidé ko dóor ko tànk. fi nga taxawoon nga indi ko fi daan ko. waaw dan na la Bombardier boo ko déplacé wul boo ko yëngalul doo ko daan. non xam nga kenn ku ne yàlla suñu borom daa am lu muy def si yow man damaa mën a bëri poids lourd. waaw loolu yàlla suñu borom moo ko def si man. waaw boo xoolee man chaque jour bu ma jàppee loxo bi droite la gauche la jàppee. loxo bi ñëw na ba si ginnaaw ngem ba di téye. léegi nag ma xëcc ko ma nga xëccee mu rasu ma gën ko xëcc. léegi bi ma koy xëcc boo xoolee daa yaakaar dama koy kali sama tànk. waaw kontaan. côté moom loolu la foogoon. soxla ma dama bëgg tànk bi bougé bu mu bougé léegi ma bëgg li ma def li ma bëgg. bi nga ne runkum daje. lan nga yëg. waaw am na doole de. toos am na doole de. am na doole de macha allah non am na doole ndax bi ma duggee moom sentir naa si moom doole. ok mais rek dama seetlu benn affaire. da ngay tuus Bombardier dugg dem ci CNG bi ne du dégg sa tuus. Bombardier di tuus. mi kaay gisuma kenn ma gis fa yenn gaay maa ngi taxaw di xool seetaanatuma tuus Bombardier. Bombardier dafa bare tuus mi rek nga duggaat ci stade. waaw lan moo waral dana la bul dégg galante. non tegtal la rek waaw xëy na maa ngi moom lañ tegtal mi nga tegtal moom lañ ma tegtal. lamb ji tey bari na mystique. waaw tegtal la rek lépp tegtal la. ok waaw. ok Thier bu la neexee mën ngaa ñëw mais manière bi nga ko daanee doy na waar de. waaw xam nga tey ñun làmb nañuy def waaw waxoon naa ko ne naa ko dinaa la daan jël boo xam ne kenn mësul kaa daan mais bi ma ko koy wax moom gëmu ko woon. ok waaw moo nekk nii nag damaa gént dóor la nga daan. voilà damaa gént dóor la nga daan. ok am na solo mais nag kaay ma wax leen problème bu rëy juddu na. Thier promoteur bi dafa waxoon buñ xeexut duñ fayeeku rek fexe na ba xeexut ak Bombardier ñu jàppante nga daan. waaw mais loolu dara new si xam nga bëre dóor nañu wax. boo ñëwee si làmb ji gis lu yomb. feemu nax daal. nga dem sa yoon damaa gis lu yomb rek dem sama yoon. ok léegi làmb ji jeex na macha allah comme niñ ko waxee victoire yi mi ngi bëgg a bëri comme ni nga ko amee ci say moroom amul kenn ku ko ci am bu ci am benn défaite say moroom boo dee xool ñoom ñëpp ñi am nañ 2 défaites ñi am nañ 3 ñi am nañ 4 yow nga am benn ëpp la ci ay victoire tey Omar fan la jëm. man maa ngi fi làmb rek waaw waa Thiaré dañ maa yónni yàkkamte ma luñ ma yónni yàkkamte ma mooy roi maa ngi fi toog rek di xaar waaw maa ngi fi pour làmb waaw. ok da ngay dem waaw wax waaw mais foofu doon ma félicité di ma encouragé di ma lii nu mu tuddati. di ma félicité. waaw di ma félicité di ma ñaanal. ok ndax tey jii mu ne ma làmb ji. fii ak 2 ans say loxo lay mujj. macha allah waaw mu doon grand boo xam ne dafa. maanaam ak ko gore voilà mu ngi noonu. ñaanal ma. waaw ndax maa ngi moom ay kal nañ. ndax lu ma ñaanal rek damay dal. waaw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw noonu la demee nag. ok am na solo mais Omar da ngay xaar Pikine ak Parcelles da ngay xaar Guédiawaye am na bu fa nekk bu daan sa mag bu yàggutoo. waaw mais man maa ngi fi pour làmb rek. waaw mais waa Thiaré dañu maa yónni yàqam dama roi. roi rek laa bëggee saa yi. mais roi boo ko bëggee day am fooy jaar parce que déjà nekk nga adjoint roi des arènes. parce que da yaa daan Bombardier. ku daan Bombardier kay. waaw loolu jeexal na wax. jeexal na wax waaw jéem na nag mu ngi noonu nag ki ma daan la. waaw moo toll noonu. waaw kon nag jéem na. ok mais dafa am benn mbër bu fi nekk ba làmb ji sasoo ba tey mbër mosu koo daan ba toog ci kawam. dégg naa supporters yi rek ñu ne mën nañ ci moom dara moom mu ne xale yi duñ ko daan muy la jatoo de wàllo la dëggee numéro 2. man moom maa ngi fi pour làmb mais roi laa gën a bëgg. roi.
roi laa gën a bëgg. victoire ak a neex. mais Modou Thier dama jël Père Palla. waaw. mën na ñoom duñu wax ci kenn dañuy xaar ba le premier jàll combat royal bi jàll. incha allah ah rabbi. mais combat yaa ngi fi nag bu dul le premier. ma ne ko Lac de Guiers amagul combat. waaw Balla Gaye amagul combat. Tapha Tine amagul combat. waaw. wuyul fii Cheikh bul wax ak moom ba bàyyi bul dox. non man kay waxuma ah. waxal maa lay dégg nga ne. mbër mi fi nekk kenn mënu koo daan. waaw. la wax ci moom te dégg na la bu njëkk daa nga wax mais léegi waxatu. non waxatu man sa moom. ah lu ko per wax per Palla wax ja wax na wax ji waaw dañuy xaar le premier incha allah. mais looy xaar le premier te ñu waaw amul waaw. combat. ah mais le premier laa bëgg kenn ku ne da nga am sa bëgg-bëgg n'est-ce pas waaw sama bëgg-bëgg lii la ku ci xuloo yow tooñ na de. voilà mu ngi noonu. mais Tapha Tine mi fi nekk Bombardier boole na leen bari na mbër yu leen boole. waaw Elton mais boole am na tey leen jii mooy li ma la wax rek Bombardier daa daan Modou Lo waaw. daan Balla Gaye ñaari yoon waaw nga daan ko. waaw ma ñëw daan ko te daan bi ma ko daan avec la manière waaw. ba toog ci kawam photo attends photo. waaw. Baye Ndiaye mu ne dafa jox avance Balla Gaye di ko adversaire. allah jëy Thier. non Balla na te jël sulee lañ jëm. non Balla na jël Siteu rek ginnaaw Balla Siteu. waaw Balla na jël Siteu léegi Balla Siteu la dëgg. non man roi laay xaar roi ngeen séddoo géej non man roi laay xaar de combat royal laay xaar ma ne bu ñëpp xamee fi nga jëm doo man yegg. instant bi mun ma joxul romba combat royal ma dem toogi sama MMA bële jàpp sama ñàmbur Di li fay- leer na di fayee ko samay millions mais nag combat royal ngay xaar combat royal Modou Lo moo koy bëre ak Boy Niang ah numéro bu ko 2. bëree ba pare ba tas ku daan. ah bien sûr ah dama am Modou Lo nee na du bëreeti ay magam waaw booy lay bëre. waaw Boy Niang kan lay bëreel si ay morom ngeen. kan lay bëreel laa après bu jëlee roi wala Modou Lo bu daanee kan lay bëreel da ngay xool tic-tac làmb ji ok Sa Thiès am na combat. boo ñaay remancé ko dese. ay Ay exact ak benn waaw combat te gars yi duñ bëgg loolu combat jaxa bi man la n'est-ce pas Modou Lo du bëre du bëriwaat ay non dajal na Modou dajal waaw na xaar ma expliqué rek Modou dajal na. dajal na comme si parce que bëri naa ak Lac de Guiers 3 fois. duñ bëriwaat ne wax moom wax na ko waaw nee na ay rakkam lay may sens yaa ko fi des ak waaw kon jéem man maa ko fi des ak Sa Thiès te man bëri naa après maa ngi toog xaar waaw damay toog xaar est-ce que li nga wane ni tamit. waaw combat yooyu ñoom dinañ la jël quoi. waaw waaw. waaw lu tax duñ ma jël dinañ la jël. lu tax duñ ma jël wala ji ak bëre bi. waaye man damaa faale loolu sama yoon daa nekk si la ay doon keer eh man faale ma loolu de non yow la doole ji nekk si ak bëre ji macha allah ndax ñoom dinañ la jël. ah ñoom di leen mën na koy jël waaw mais xanaa du làmb ah làmb la mais Thier ñu taxaw ci imaginel arbitre tëj géew Modou Lo ak Reug Reug kaay ma wax la de yéen xale yi yem ngeen ko de waaye mi ngi leen di noose de day noosaate de non xam nga tey jii dafa nekk si préparation combat de bu ma paree ci boo ñëwaat non xaaral rek non xaaral ma expliqué la dañoo nekk si préparation combat waaw waaw nag may bàyyi ban taxalu ko ba pare nga ñëwaat bu ma ñëwaatee loo may wax waaw nga ñëwaat loolu du problème nga ñëwaatal rek incha allah rabbi ok waaw ok am na solo tey nag lan ngay wax amateurs yi nga xamante ñoo ñëwoon ci làmb ñii faral Reug Reug ñii faraloon Reug Reug tey bi ngay bàkku sax am na ñu jóg jaayu nga xam ne làmb leen yëngal mais du faral Reug Reug loo leen di wax waaw man xam nga man maa mel noonu ndax tey jii man boo ma faral loolu sax bu ma defee yëfu làmb da ngay jug par force da ngay yuuxu ndax man maay làmb am nga ci part de non man maay làmb amuma si part de man maay làmb yow mi Omar Ka lépp maa ko moom bu ma feccee mu neex bu ma bëree mu neex waaw ndax tey jii boo xoolee gars yi ñëw foofu mooy ñi nga wax ni expliqué ñëpp ku si jënd sa ticket boo ma ñëwee seetaan doo mer ndax xamul tax dama lay jox li nga bëgg damay ambiance damay bëre bu jotee damay bëre mu neex ok kon man gàcce ngalaama quoi ok waaw. ok am na solo suba drapeau Gaston Mbengue en tant que Reug Reug di doom ci moom ana tey lan ngay wax promoteur bi ko tëgg Baba Diaw ak drapeau Gaston Mbengue ñu ngi la fay xaar suba. ah loolu la dañ koy rafetlu bu baax a baax ndax tey jii père waaw doon na nit koo xam ne fu mu yóbbu làmb kon yoon la ñu njukkal ko quoi loo ko njukkal. waaw yoon la quoi di ko ñaanal yàlla su borom defal ko jàmm waaw di nuyu Makan waaw di ko wax nag kontaan nañ si drapeau bi ñu tuddee papaam waaw incha allah ñu nga fa dinañ ñëw incha allah rabbi ok ma bàyyi la nga sant gërëm parce que xam naa ne fi mu ne nii moom coono beeg toj beeg xam naa seddaay bi nag tey bi nga ñëwee la stade bi sedd wala ragaloo sedd non pourtant non man ragaluma sedd ndax damay dugg si glace dugg si lépp waaw waaw maa ngi gis vidéo boobu waaw di santaat yàlla bu baax di nuyu waa Caaroy géej
aw ma seen fay waaw maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax gis naa niñ man taxawoo quoi waaw di nuyu Leyti aw ma fayam ndax jàpp na si combat bi bu baax moom Modou Sène maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di nuyu waa Kër Massar aw ma seen fay ñëpp maa ngi leen di nuyu waaw waa Bool Dof waa Bool Dof maa ngi leen di nuyu waaw waa Bool Dof maa ngi leen di nuyu waaw di nuyu fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa Caalaan jàpp nañ ci affaire bi maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñëpp waaw Caalaan Jonwaar ñooy jël Falia So Basar Passour ah waa Fimela waa Ngajor Nangar Samb mar Mafako mar Suru mar Looj waa Fimela waa Nangan waa Mbele Ngij waa Kaolack waa Gandiaye ñëpp maa leen di sant bu baax di la gërëm waa Joal ak waa Mbour ñëpp jàpp nañ ci combat bi di nuyu Abo Fall ak soxnaam waa Asalem ñëpp jàpp nañ ci combat bi waaw gis nga waaw maa ngi nuyu ñëpp bu ma limee damay jum di nuyu bokkum see Salim jàpp na si affaire bi maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm grand maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu sama papa Malick Gakou jàpp na si affaire bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu daa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax borom Tiawan ñu ngi lay nuyu bu baax di la waaw Malick maa ngi lay nuyu borom Canada borom Tiawan maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm maa ngi lay nuyu bu baax a baax jàpp nga si affaire yi jàpp nga si affaire yi bu baax a baax a baax a baax a baax maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal yàlla su borom defal la jàmm yaag sa papa di nuyu ñëpp bu ma limee daal damay juum maa ngi nuyu góor yi maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaw jàpp nga si affaire yi waa ñëpp maa ngi leen di nuyu daal bu ma limee damay juum buur waa mool 8 waa mool 2 ñëpp maa ngi leen di nuyu bu ma limee damay juum di nuyu ñëpp Alinaar sant naa la gërëm naa la ndax jàpp nga si affaire yi waaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax sa grand bi nu mu tuddati Mbay maa ngi lay nuyu waaw ndax gis naa ni nga taxawee si combat bi waaw nuyu naa la bu baax a baax di nuyu Seba Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu waa Bargny yëpp bu ma limee maa ngi nuyu sama doomu baay yëpp di nuyu sama bàjjan yeeg sama papa yëpp maa ngi leen di nuyu waaw ak mbëri caare yëpp maa ngi leen di nuyu ku si mel ni Xarim Ndiaye 1 Xarim Ndiaye 2 Issa Pouye Ousmane Diop Ahmed Dem boo yëpp maa ngi leen di nuyu ndax boo xoolee tey ndeysaan ñoom boo xoolee tey moom tànk bi sa doon miti Ahmed Dem mais def na tout pour ñëw wallaay laa jëm kon ñu ngi koy ñaanal yàlla su borom defal ko jàmm di nuyu sunu papa Xadim Ndiaye waaw di ñaan yàlla suñu borom fëggu boppam bu baax a baax père gis nañ koo sey waaw sant na la gërëm na la di la ñaanal jàmm. mais jëlee ma ceinture bi ma xool ceinture bi. ceinture bi. waaw lii de tàmm nga ko moom. lii de moom dëgg yàlla. moom mii rek ngay def. téye ko rafet na nag de. waaw rafet na de. ma ne ko rafet na de macha allah. bi ñi dégg kii xam nga ne lébu la gën a. lébu la gën a kii waaw cool yi da bari na cool yi. cool yi xanaa dafa fees. daal booy génn ak booy dugg xaw ma bu ci gën a. waaw. maa ngi màcc waa Thiaré gi yëpp si yoon bi. waaw ndax miti na trop. confam moto yi. waaw miti na trop. booy moto yëpp ak ñoom Sita. waaw confam nañ dafa ngor yi. waaw li ñuy sant di leen gërëm di nuyu ñëpp bu ma limee daal damay jum. waaw di nuyu ñëpp maa ngi leen di nuyu waaw. jërëjëf kontaan ci yow macha allah.